Hallo, assalamu alaikum. Fii laa leen war a xoole sax. Sorry guys, suma caméra bi leerul fii bu baax but you know. So maa ñëw pour ñu lekk tey cereeg baase laay lekkati again. Cereeg baase bu ma toggoon burkaati démb xaw ma laa ko togg. Dafa xamoon lu ci def démb lekkuma ko tey moom laay lekkaat. Inshallah lii de yax la yaxi géej bi la. baa defu leen dara alhamdulillah dangeen ma gis léegoo léegi may def vidéo yi lekk yi di waxtaanaale you know. Bismillahi ndaw cere ju forota neex ma ci yokk abu sayda vinaigre ba mu gën a foro dikk leen lekk njaay ni ngeen di war di bëtt téléphone bi dikk lekk su may lekk ngeen bëtt téléphone bi dugg dikk lekk moo gën ngeen di ma xaaye lekkam téléphone mi ngeen di ma xaaye bëtt dikk lekk moo ko gën. leen suma fuddan si maa koy jaay ku ko bugg na jënd xaw pataat bi la fa tàng baase bi ma cee def pataat de daanaka lu ma togg def si pataat fa baax si yaram surtout pataat bu xonq bi le baase bi fa xam géej ji de waaye nag léegoo léegi yax yi nga koy moytu de te man maa bugg lekk na te duma moytu. seen nga yax bi le yax yi boo ko moytuwul nga koy ñaagaale de waaye bu la yàlla dimbalee fay romb ma ne mbaa defu leen dara maa xiif sa sooba tey lekkuma fukki waxtu ak ñaar ak genn wàll moo jot moo paase tuuti fi mu ne nii su ma lekkee li palaat bu fees bi le moo biir bi fay suur fi ne ba suba ak jàmm inshallah. fa tàng de tàng ba xay daw ma ne faa suma benn vidéo boo xam ne ma ko postoon bu yàgg du baax de waaye yàgg na tuuti ma post ko TikTok xaw fa tàng bi nay gis cooli jéem ndax gisu leen ko fa tàng bay génnee coola maa sedde moo tax ma fal soosu moom ibaadu bi rek continuer bu démb ba ma ko solee julli démb ba tey sa laa continuer su mu ko démb sa ngoon wuu maa julleeg moom continuer ba tey parce que sedde bañ nga waaj a sóoli maa ngi ma fanaan ba bët set ma xëy sangoo pare salaat ko ngir sedde fa comforté wu ma ne fa am ab vidéo bu ma postoon TikTok keroog ba ma ko posté tey ma gis ko xam ku ci bind ne vidéo bi de nga cee war a def vidéo YouTube ma daal di koy jël postaat ko tey far ma ne xaaral ma wax loolu la ne ca vidéo ba tey su may lekk la ma doon wax ca vidéo ba mooy waxi mbuggeel laati rek xam nga community bi moom waxi mbuggeel ba ci bëri waxi sëy ak waxi mbuggeel
surtout mbëggeel yu baaxul yi fa ci bëri li tax mu bëri ci mooy community fa am mbëggeel problème community fañ war a jàng nu ñuy buggee from zero moo ko waral lekkam loxo manuma ko su may film laay lekkee loxo moo tax su may lekk loxo kenn xamul lu may def su may lekkee loxo manumaa wax de maa xiita cere ji neex baase bi ne ko maa la raw community bi comme nu ma ko doon waxee rek community fa xam mbëggeel problème waa inshallah dana baax nañ jàpp si yàlla rek buñ give up mbëggeel problème bi ma xam moo tax nit ñi di wax mbiri mbëggeel rek programme bu nit ñi def di wax mbiri mbëggeel xaw baase bi dafa mel ni fa bëri boobu la ca def yëpp laa tàngal ma ko na wàññi sax waaye ma ko bañ a dencaat na duma ko lekk bi mooy suma ñetteeli lekk xaw ma ñeenteeli lekk ma ko toggee tey comme ni ma ko waxee community fa am problème mbëggeel moo tax programme yëpp di wax mbiri mbëggeel surtout mbëggeel yu bon yi ci ne am na mbëggeel yu baax nag community boo ci xamee mbëggeel gu baax nga xam ne mbëggeel dëgg xam na ak ka community bee mën a bugg na community bi rek si mbëggeel waaye mbëggeel yi ci dëggu ak mbëggeel yi nga xam ne fañ xam nu ñuy buggee borom moo bëriwul ndax bëgg nit ak xam noo koy buggee fa wuute ni démb ak daaw ñu bari fañ lay bugg waaye duñ xam nuñ lay buggee community bi soo gisee xamuñ nu ñuy buggee ñun ñu ci bari mooy du ñuy read book du ñuy read book jënd book ni read ko bariwul ñu koy def ci community walla déglu vidéo boo xam ne borom fa lay jàngal nooy buggee sa bopp ak nooy buggee nit te ku buggut boppam du mën a bugg nit loolu expert yi seet nañ ko ba wax ko ku buggut boppam du mën a bugg nit bugg sa bopp du solu rek jënd dara sol ko walla defaru walla nangam déedéet loolu defar sa bopp la defar sa bopp ak bugg sa bopp fa wuute xaw ndaw ñaar yu rëy maa bañ mu sedd def gu sedd rek laa bañ moo tax su may lekk tay mi sedd fii may njëkkalante ak sedd bi du loolu rek damaa xiif boole si démb ba tey lekkum démb kañ laa gëj a lekk sax tayam bi ma filmé woon noonu foog naa juróomi waxtu ak genn wàll la woon na xam ay boori fukki waxtu ak ñaar noonu ndax xama boori waxtu wi maa lekkoon bu roo ponse juróomi waxtu ma defar tuuti ñebbe ak sardeñ lekk gu baax kay laa lekk démb si reer bi moom surtout reer bi waaye tey moom lii mooy suma xañ mooy suma reer
ndax lii fa diis boo ko lekkee ne doo xiifaat insha allah ba suba. comme ni ma ko waxee rek community bi fa war a jàng mbëggeel waaye community bi nit ñi duñuy read book duñuy bëgg a jàng. si man mbëggeel ni ma ko gisee mooy ñaari nit ñoo xam ne kenn ku si ne bugg na boppam gore na. bugg sa bopp fay tax nga gore te ku gore mooy wax kuy wax dëgg te ku bugg sa bopp ngay gore te ngay wax dëgg automatically just because ngay jombale sa bopp yeneen jikko yi very simple. si man borom fa war a bugg boppam xamee jikko yu baax yi nga xam ne ku bugg boppam moom lay xamee. léegi su la buggee ni muy def boppam noonu la lay def jikko yu baax yi muy def boppam moom la lay def su ko defee nag loolu moo dee tax mbëggeel gi dox yéen ñaar su fekkee yow it noonu nga mel te mbëggeel ne fa loola moo dee tax loof bi dox. su ko defee nit ñi naan loof xoolal ñii seen loof bi loof bu baax laa wax de loof bu barkeel loof bu nangu loof bu xam jàmm loof bu feer loof boo xam ne du ne ci kenn ki mooy enjoy wala kenn ki moo xam jàmm kenn ki di torox ñu naan ko toroxal soo toroxee danga am jàmm after waxuma loolu de loolu blackmail la loolu du loof. loof ngay def borom jàmm di ko wax borom di la ko def di la ko wax. ku nekk xam ne loof dafa métti nekk ne loof dafa métti daf dee ànd ak métit ñàkka loof sax ay ànd ak métit àddina lu ne ay ànd ak métit soo xamee loof ngay xam métit soo xamul loof ngay xam métit. waaye warta nekk métit boo xam ne fa continuer constant métit fa war a nekk métit boo xam ne léeg-léeg nga xam métit léeg-léeg nga xam jàmm comme àdduna nu mel àdduna si boppam moo mel noonu léeg-léeg métit léeg-léeg jàmm àdduna si boppam moo mel noonu suma woy waa ngay play. maa jógoon ba pay tëddaat bi ma jógee yàggut ba pare na ma ñëw siim palaat bu rëy bi suma biir di fees na fi ne waaye bëgguma ko yàq de te bëgguma lekkaat gannaaw lii maa bëgg suma lekkaatee suba ci waxtu wi la insha allah. su fekkee ne yéen ñaar ñi de du ngeen di ñu gore ñu fonk seen bopp di def jàmm di ko wax ak seen jëmm bopp fu kenn newul sax bi ko respect ngeen seen bopp bugg ngeen seen bopp yéen ñaar ñooñu bu ngeen tasee bay mbuggee ba xam mbuggeel gi fay xam jàmm te dox. ñun community bi façon yi mbuggeel yooyu mooy mbuggeel bu healthy mbuggeel yooyu bëriwu fi mbuggeel yi fi bëri rek mooy kenn ki mooy muñ kenn ki torox te muñ gi li si bëri jigéen ji lañ koy fiitale. moo tax mbëggeel yi yàqu moo tax mbëggeel yi mel nii moo tax community bi yëpp di wax mbiri mbëggeel everywhere jigéen ñi yëpp di complain. waaye su fekkee ne yow xam nga ne façon mbëggeel yooyu mooy mbëggeel gu baax mbëggeel du wut ne rek bugg nga nit nga xool ko sa yaram wi senex nexi courant bi senex nexi borom raay la sa yaram wi senex nexi rek nga tëb sëy ak moom wala nga tëb ne kii bugg naa ko. su fekkee xam nga ne loolu rek warta tax nga bugg nit wala loolu rek warta tax nga nekk ak nit kon danga xam li ma la wax nii te su boobaa façon nit yu ma la wax nii ngay wut sooy wut mbëggeel because façon nit yi ngay wut léegoo léeg danga ko teel a xam léegoo léeg mu yàgg because yow du wut ne ngay wut nit sa yaram wi senex nexi comme nu ma ko waxee rek nga dem ak borom déedéet gannaaw bu sa yaram wi senex nexi ba pare ngay xool jikkoy borom bu la jikko yee neexut mu wóolu ne jikko yii du mën a ànd ak yaram wi senex nexi nga koy ba continuer xaar keneen
soo ngay gis ne ku mel noonu ci community bi nga war a xam thick skin. thick skin mooy der bu dëgër, waaye thick skin boobu bu ko xàngale waxee mooy koo xam ne lu ko nit wax fa koy mën a jël. moom la ñuy wax ne you have a thick skin wala I have a thick skin, maa xam der bu dëgër wala nga xam der bu dëgër. ndig li tax mooy community bi xam nañ ne loof yu fi baax bariwul, muy loofi buggante wala loofi xarit wala loofi mbokk. loof yu fi baax yi foofu moo bariwul, xam nañ ko dafuñ da waaye bi ko community bi dañ miin di blame victime bi, ki nga xam ne mooy torox ñu di ko xas. loolu la community bi miin, moo tax community bi du mën a barke, du mën a xam jàmm fekk weccuwuñ loolu. ndax sooy def loolu nekkul ne rek ki torox nga di ko xas xàqam fa lay dal, waaye torox taande bu nit di jël rek fa koy génnee ci beneen boor. moo tax gune yu bari ci parents yi di leen dóor di leen toroxal bi ko torox taande gi ñuy jël te nit ñi ne leen sotop jël ko. moom la ñu jël sotti ko ci gune yi. gune googu mag jàng du ñuy toroxalee nit mu continuer di toroxal nit ñi moom it. xaw sama biir bi dafa fees waaye cere ju fa neex. su fekkee ne community bi fañ war a jàng lii te seen yoon new si loolu duñu dimbali. community bi just no one cares. it's crazy fa daw yaram. nit ñi ñu ngi just di feccaka lekk aka feccaka lekk an jënd yére an xeesal an def just di paint métit bi daal métit bi nit ñi fay nekk di ko peinture. comme ça yow nga xam ne sa néeg tabax bi xar tabax bi fett ba pare nga gaaw di ko peinture di ko raax di ko peinture di nëbbu fett xamal ne tabax boobu lu mu yàgg-yàgg dana daanu because fett nga ko war a daane tabaxaat ko peinture ko rek du tax mu baax te ñun noonu la ñuy def tabax bu fett buñ jot rek gaaw raax ko rek peinture rek tëb ci péelu wuti beneen ba pare ñuy fett tabax yi nag tabax buñ gis fett ko ba pare raax ko. su fekkee ne community mu ngi mel noonu moo tax loof yi jaxasoo, koom-koom bi jaxasoo, jàmm ji jaxasoo, yëpp a jaxasoo. it's like 1 minute nga xam jàmm 1 minute yaa 1 minute nga xam jàmm 1 minute coono it's not good. because yàlla sa yaram wi nu mu ko bindee jëmmi doomu Adama Njaay ni mu bindoo fa war a xam jàmm war a xam naqat, waaye jàmm ji moo war a ëpp naqat wi. sa machine yi yaram wi manta boolante ñaar yi mu xem, waxuma laa bu naqat wi ëppee fa lay jox feebar, jox la stress, jox la yu fitne yu dul jeex la mënumaa wax yépp li muy def. te loof bu baaxut moo daq joxe stress ci àdduna juróom-ñaar. ida loofi mbokk la mbala loofi xarit mbala loofi loof, surtout loofi loof, surtout loof booy yàgg te baaxul nga dëkk ci naqat woo ay xat. du nere sa xàq fay dal borom, waaye also yow naqat woowu lim lay defloo mën nga see jëlee xàq again. naqat boo ko xamee danga jëw yu soxot, danga fen, danga sos, danga xañaan, danga siis, danga soxor. soo xamee njaboot boo oytu danga mën a dóore mën a xaste te xàqi gune yi fa xam. ki lay toroxalit sa xàq fa koy xamee yow it nga xamee xàqam, ndax yow it ngay fayeeku torox mi boppee. kon nag ñun loof yu baax fañ ko war a jàng nuñ koy defee. loof yu baax yi nag ni nga koy jàngee mooy nga jàng nu ngay buggee sa bopp yow ci sa bopp. cere ji ma ko war a bari maa suur. fa diis man ma ko jaar mën naa am ci kanam suma xiifaate. si man community bi li ñu war a def mooy man ndox ma tàng mel ne nii tii la
community bi li ñu war a jàng mooy xaaral ma toxal nu ñuy buggee lañ war a jàng te suñ demee ba xam ko suñ gunee seen àdduna dana gën a xam jàmm, dana gën a xam mbëggeel gu xam jàmm, mbëggeel gu dal, mbëggeel gu barke ak koom-koom ak wërsëg ak jàmm ak fan wu gudd. waaw waaye suñ ko defut rayante bu bari bi ak agressé meeg jàmbuxante meeg ragalante meeg stress meeg sëriñtu mu bari meeg yépp mbëggeel yu bon ya ko wara. soo gisee mbëggeel yu bon yi nii dafa nekk ci famille yi nekk fu ne, dafa tax ba nit ñi di liggéey seen mbokk yi pour ñu bugg leen. parce que su fekkee yaa ngi am mbokk te defoo jàmm ak moom waxoo ko, mbokk nga yu si bari du la mën a bugg ni mu la war a buggee. soo léegi yow ngay nekk di wuti sëriñ pour mu bugg la, instead nga bàyyi ko dund sa dund, ngay forcer di wuti sëriñ pour mu bugg la, wala ngay forcer di wuti sëriñ pour yàqal ko. te loolu xaqam dana la dal. te xaq boo ko xamee doo xam jàmm, doo xam wërsëg, wala boo xamee wërsëg ko dana xam xaq, dana yàqu, dana xam problème. te feebar fa koy joxe, fan wu gàtt xamee xaq fa koy def. xamee xaq yu bari fay gàttal fan, fay joxe feebar, fay indi ay naqat. comme borom naqat bi nga koy jox fay nekk di ñëwee beneen boor yowit ci yow sa àdduna, yàlla fay créer ay naqat yowit. kon na xaq luñ war a moytu la, surtout ñun nit ku ñuul. gëm naa ne xaq ci li ñu xum la bokk. number one li gën a tax ba ñu mënuñoo xam jàmm xaq si la bokk. ndax ñun suñ communauté bi ñoo lay programme pour ngay nekk di jël ay xaq yu bari. noonu lañ lay yaree bi nga defee gune gu ndaw, ñu di la xas naan la sa bopp bu rëy bi, sa gémmiñ gu rëy gi, sa ñuulaay bi, sa gàttaay bi, sa lii sa laa, ngaa bari wax wala ngaa noppi, ngaa ñàkk, ngaa lii ngaa laa, doomi xaraam ji nga, sa yaay sëyitoon, sa baay lii, sa baay parce que fa doon sàcc, wala sa yaay fa defoon lii. fu mu jaar rek ñu xam junni mbir yuñ lay xasee bu nga defee gune bu ndaw. ngay jooy ñu di la mitital xamee sa naqat. jàngal la ne yow it soo magee is ok pour nga def lii, because lii nii ñun moom lañ dee def. comme ni ñuy lekkee ci rek baase noonu la ñuy defee lii, is fine. soo gune gi su magee di ko def nga ne na ko ba. lii naa fekk la wala si butu. balaa gune gi di ko ba yow ba ko, te xam ne yaa ko jàngal. that's the reality. gune li ngay def moom lay def. li nga koy wax lu tuuti la ciy def. soo koy wax dara te defoo ko, very small chance of gune nga def ko. waaye li nga koy wax tam gis la nga di ko def, loolu la dee gën a def, ndax daf koy gëm te xam ne kii ku dëggu la, mu ngi def li may wax. te ñun ñuy def loolu bariwul. man di xaw ma na fii laa leen war a xoolee, ndax xaw ma fii waaw fii laa leen war a xoolee kay. kon fii laa leen war a xoolee the whole time maa ngi xool fii. doesn't matter as long as dégg ngeen li may wax rek, ku ma xool ak ku ma gisul properly yëpp. community bi fa ñu war a jàng ni ñuy péerantee gune yi. dañ war a repérer gune yi jàng ko. ñun mag ñi ñoo war a repérer suñ bopp, ñoo war a yaraat suñ bopp, génnee yi ñu war a wecc suñ jikko ji yu baax yi ci ne ñu yokk ko, yi nga xam ne fa sant njaay ñu wecc ko. gune yi ñu transfert loolu ci ñoom. gune yi suñ magee seen àdduna dana gën a xam jàmm. ñu nit fi mu ne nii buñ commencé di def loolu ay xat ci kanam suñ àdduna dana gën a xam jàmm. waaye suñ continuer nii danay sonn. lii mooy dëgg, lii mooy suñ problème ñu nit ko ñëw. fi mu ne ni ñuy def mooy vidéo bëgguma mu gudd torop. koo xam ne mu ngi si mbuggeel goo xam ne baaxut, na borom teg borom wax ak moom si njëkk ak teraanga. jaru xuloo, jaru xeex, jaru saaga, jaru yuuxu. ne ko mbuggeel gii manuma cee continuer nii, duul lu ma bëgg a dund, jàmm laa bëgg a dund. xam naa ne àdduna fa ànd ak naqat. soo xamul mbuggeel sax àdduna ci boppam fa ànd ak naqat. soo xamee doom noonu la, boo xamul doom noonu la, àdduna ci boppam moo ànd ak naqat rek, ak comme ni mu àndee bànneex. ndax ngay feebar, ndogal ñëw, yeneen ak yeneen ñëw. kon nag man bëgg naa suñuy xam problème it wala suñuy xam naqadit mu nekk ndogal wala problème boo xam ne boo jutoon doom sax léegoo léegi mu naqadal la. su fekkee ne doom ji daf la respect, xam nga naqat bi du bëree noonu te du gaawee noonu.
waaw compared to doom joo xam ne respect gut la soo ko waxee mu bullshit la loo ko xaayee mu di ko def su baaxul si moom sax de just not gonna listen xam nga loolu fa wuute waaw comme doom ju doon nit nga waxee ko nii ne ko doom ju doon nit te respect la te respect boppam xam nga problème ba tey dana ñëw even doo yaa ko jut because xaduna noonu la kon nag xam naa ne love bu xamul problème xamul love dafa xam problème in general comme life si comme moo xam natural problème kon nag man bëgguma ñun ñuy créer problème yu ndaw di gën a yokk maa bëgg ñu xaar ba problème bu mag yàlla traité ko bu ñëwee ñu mën a diil ak moom soo gisee ñun love léegi surtout ñun love nit ku ñu ci bëri soo gisee su borom nekkee ci problème bu mag ñu jàmb ko it's because problème yu ndaw yi ñoo dee bëri problème yu ndaw yi nga xam ne ñoo dee dugg si love bi te waruñ faa dugg waruñ faa ne you don't need them yooyu ñoo fa dee nekk ay problème yi ñàkk a wax dëgg ak ñàkk a wone love naqadi deret te naqadi deret gi wax naa leen li koy waral gune goo xam ne fañ la dóor trop bi nga duxee gune métital la trop ngay xamee naqadi deret goo kaare it op soo kaamu daaw nga wax sa bopp dëgg nga faj ko du dem te faj bi du lu ñuy def benn bés de so ku bugguma def vidéo about naqadi deret and how to calm it down nga waxal ma vidéo boo xam ne la lu gudd la duma ko mën a explain yëpp fi mu ne nii fii koo xam ne it nga am problème yi naqadi deret te nga bugg calm down tuuti bind ma waaw soo ma bindee suma email adresse mooy amiholof@gmail.com danaa ko def si comment section yi ci vidéo bi incha allah bind ma mën naa laa jox section dama dee jox nit ñi section di wax ak ñoom ila zoom call wala whatsapp wax ak yow jox la ay tips jox la loo xam ne soo ko neexee di def wax la yoo xam ne soo ko neexee di def incha allah bu si yàlla xàndee sa naqadi deret gi dana calm down yépp si xel mi fii la xel mi fii yow yaa ko mun a contrôle waaye soo ko baxee mu di la contrôle ay xat fay saaraan yow yaay jàng noo koy contrôler nga regain your power nga jël sa doole ji la yàlla jox nga moom ko nga own it soo naqadi deret boo ci newee ci lox boo am naqadi deret wala lox boo xam ne xamul dëgg xamul mbugeel ak yeneen wala lox boo xam ne nit ñi fañ ciy dugg nga nangu ko wala yu kenn xamul daal xuloo ak defante yu ndaw yooyu noonu ak xiit boobu noonu fa dee nekk te ñun dañ bëri nit ñu mën a xamee mer bi yëpp métit bi ñu xamee moo koy waral comme ni ma koy waxee rek léegi su fekkee ne loof bi nga ne daal baaxul waxal ak borom ne ko lii du lu ma bëgg a dund jàmm laa bëgg a dund ak yow ñu xaar ba natural métit ñëw natural coono àdduna ñëw mbala yàlla traité ko kenn si ñu juum def lu mu warta def ndax nit matut te loolu warta nekk saa yu ne nit ku gore booy dund ak moom buy juumi du nekk njuumte gu rëy te loolu sax balam koo def ay xat da nga toog balaa kenn ci yéen di ko def ndax du ngeen nëbbuwante because du ngeen nëbbuwante nag kenn du ci bugg a juum ku nekk fay wax ne doo ma gën a gore soo nga wax borom ne ko lii bugguma koo dund nangam laa bugg a dund su borom lànkee nga xam ne buggut la te buggut a dund ak yow wala xamul nu mu lay buggee bugg nit ak xam nooy buggee nit dafa xuute xam nooy buggee nit soo buggee ma def si vidéo nga waxal ma loolu vidéo boobu soo koy def bët set waaye comme nu ma leen ko waxee rek yépp duma ko dee mën a wax suma vidéo yi koo xam ne nga xam problème te bugguma focus si yow ak sa problème bi liggéey ak yow ba sa problème boobu incha allah surtout wàllu mbugeel wala wàllu nooy de ba gëm sa bopp wala su dee nga xam addiction bu bon nga addict si dara lu bon nga bugg a bàyyi yooyu yépp nag ma bind incha allah dinaa la dimbale su si yàlla xàndee dina bàyyi waaye gi nga mbugeel gi soo gisee muy am problème yépp ñàkk a bugg sa bopp gi la ida yow yaa buggul sa bopp wala ki ngay buggut boppam wala yéen ñaar ñëpp buggu leen seen bopp bugg sa bopp du wut ne rek suma yaram wi ni mel neex na ma wala nangam bugg naa sama bopp déedéet bugg sa bopp dafa xóot te yaatu su ma ko naree wax fii bët set waaye daal ku bugg boppam dëgg ba nangu boppam dëgg rek fay bugg àdduna jombale boppam yu mu warta def bugg àdduna ak def loo warta def si àdduna si fa xuute ni démb ak daaw te su boobaa because mu ngi xamee jikko yi rek dana la bugg yow mbooleem ku seqoog moom rek kooku dana am jàmm automatically surtout bu ko borom di jox jàmm
te bu ko nit joxul jàmm it du fa toog suba ba ngoon di defante borom wala ay xat ay fan fay romb borom di wéy because du am time boobu te fa koy fàtte génne ko si xolam bi mel ni loolu masta xew continuer di move doon koo gis muy topp nit defanteeg moom ay xat bala ay semaine bala ay weer just topp koo xam ne mënoo ko dem ak moom sax nga topp ko it's because yow sa bopp nga xamee métit soo xamul métit doo tal loolu doo tal métital nit like focus si métital nit moom nga du tal li ngay tal rek mooy free dundu the reality dundu the truth koo xam ne dafa xam dëgg gëm na boppam dafay wax dëgg def dëgg bi ko fay jombale boppam gàcceeg ñàkk a def dëgg wala ñàkk a wax dëgg te ku xam loolu rek yow du la toroxal you understand loolu laa bëgg a leeral tuuti pour nga xam lu tax may wax ne bugg sa bopp gi daf si important nga xam ku bugg boppam yow itam nga war a bugg sa bopp léegi ku nga xam ne nii buggul boppam soo koy waxal mbiri nangam du la déglu because ni muy def boppam la lay def yow doo ko jaral sax déglu wala nga jaral ko wecceeku ku buggut boppam du wecci dara lu muy def lu mu warta def ndax boppam du ko jaral wecceeku fii ku fiy def loo warta def in order pour nga wecci loolu mooy ne nga war a bugg sa bopp respect sa bopp jombali lu la sa bopp wecci ko ndax yow rek yaa mën a yar sa bopp mag nga ku mënta def loolu ndig buggut boppam enough yow doo ko tax a def you understand su koy defi féeg la pour mu xam la rek wala nangam andi dafay ceeñ so yow it's very important nga su fekkee ne duggagoo si love bi nga wut koo xam ne xam na jikko yi waaye nit dafa lëndëm su fekkee ne nag borom mu ngi lay nëbbu nga xam ne borom fa la nëbbu soo dee ba si biir borom jàmb la génnee jikko mi nga xam ne borom fa doon nëbbu nga baxee ko yàlla dana ko fay lim la def nga wax ak moom si jàmm su bañee wecceeku nga try ba sonn mu bañ def na si yow nga make a decision ida nga bàyyi wala nga continuer di torox di ko xaar ba saawum wecceeku te lu ci bëri duy wecceeku ndax doomu adama njaay yi wecceeku ci àdduna bëriwul doomu adama njaay yi xam jom te xam fit te strong te xam jom ñoo dee wecc parce que wecc moo gën a jafe continuer li ngay def moo gën a yomb wecc ku rëy du ko def wecc ku buggut boppam du ko def kon nag xamal loolu ne yow mënoo ko wecc nit mbuggee lum neex du tax borom wecc xanaa mu wecc fii xamal ne is better nga choose koo xam ne xamee na jikko yi waaye community bi soo gisee mbuggee li baaxul nit ñu bari dañuy choose koo xam ne wóor na leen ne xamul jikko yi wala bu koy xamit benn la ci xam wala tuuti ñu choose ko because yaramam bi rafet na wala bugg naa ko wala nangam taan bi neex na wala xam na xalaal wala nangam te loolu yëpp du tax loof bi dem loof bi mboolem loo ci gis tey bam neex la rek soo si yàggee nga koy miin fa lay sàppi it's not sàppi la ba buggatoo ko waaye nga koy miin gisoo nit ñi dee Afrique pour bugg a ñëw bitim réew ñun ñu fi dugg ba xag si ba yàgg fi fa ñuy mer te yërëm leen te xam ne bitim réew jaru ko waaye ñoom ñi koy séen fa leen di jaral lu ne Afrique it bañ fa nexee ñun ñu si bëri fañ ko doon xeeb bañ fa jógee lañ xam yu baax yi ne Afrique lekk yu baax yeeg yeneen yu baax ya fa ne waaye boo fa nexee doo ko gis àdduna noonu la loo xam soo muusut te yaroo sa bopp discipline sa bopp nga koy miin ba doo ko faale leneen li nga xam ne moom ngay gërëm mooy bu la rawee wala loo xam ne xam nga ko pare xam nga ne ok lii xamul njëriñ for exemple wala expérience nga ko wala yooyu moom ngay doyloo li nga wala yi nga xamut te bëgg koo xam soo xamal ne yow bànneex bi ngay xam right now si lox bi yàggee nga koy miin li nga xam ne nag mooy tax lox bi continuer di neex ba tey mooy nag respect bi borom di xam ak dëggu gi ak xam nu muy buggee nit comme li ma la wax ni so moo tax nga war a xool loolu nga war a think faa bul xool rek li ci kanam nii rek peinture bi ñu def ci tabax bi déedéet xoolal tabax bi si boppam ndax fa fett ñu peinture ko or not te ñun du ñuy seet loolu wala buñ ko gisee it fa ñuy continuer takk soo waxee ñu ne dama bëgg borom ñun suñ góor yu bari dañ xam ay wax ñun suñ communauté bi dafa xam ay wax yoo xam ne wax yu baax la léebu yu baax la léebu yoo xam ne la mën naa save sa life waaye xam na yenn léebu yoo xam ne fay yàq sa àdduna boo ko toppee boo ko nee di dund te benn si boobu noonu bu loof bi bu nga xam ne bugguma ko ku xebu oytu ko mooy góor ngay takk sa seytaane loolu is good waaye the other flip side of it mooy ne ndax seytaane boobu noonu yow seytaane borom nga bul takk koo xam ne yow duhoo seytaane moom mooy sa seytaane kon nag boo ko takkee seytaane bi nga takk noonu moom ngay xam doo xam jàmm
love kenn mënu koo fake mën nga koo fake tuuti rek su dee fa xam loo si wut waaye su yàggee rek inside reality mooy génn doomu Adama Njaay dëgg rek moo am solo dëgg rek mooy mujj boo ko xamee rek noppalu kon nag yow fexeel ne fekkee xamoo love nga wut love boo xam ne wóor na ne kii mën naa love nit ak mën a love nit dafa xuute xam na ñoo xam ne suñ la loofee sax duñ la mën a love because ñoom ci seen bopp xamuñ ni ñuy loofee seen bopp boo xoolee seen bopp sax ni ñuy jëfee ak seen bopp ni ñuy traité seen bopp ak ni ñuy jëfee ak ni ñuy waxee ak ni ñuy defee rek ak li ñuy def ak yooyu rek di nga xam ne kii buggul boppam ku bugg boppam du defee nii ku bugg sa bopp cigarette sax buñ la nee lii fay reyee nga gis ko fàtt ci paquet bi boo koy tuxit doo jëndaat beneen te du dalooy continuer di ko tux fukki at ci kanam parce que cigarette rek fañ lay wax ne lii fay reyee ñi wan la xolab kuy dënnab kuy tux ak dënnab ku du tux nim lay def kon nag boo buggee sa bopp danga xare ba bàyyi cigarette sàngara noonu drogue yeneen ak yeneen yi nga xam ne baaxul ci yow sa jëmm ji nga di ko def bi ko buggoo sa bopp nanguwoo sa bopp jëloo sa bopp naturally sa bopp daf la war a doy naturally ni la yàlla bindee jaru ngay drogue sa bopp jaru ngay tux sa bopp tu deet jaru ngay sàngara sa bopp tu deet jaru ngay def benn chemical sa bopp war a di xeesal sa der bi ni la yàlla bindee nga di ko ribbi nothing loolu yépp is form of self hate nit koo xam ne buggut boppam naturally dafa xam métit moo tax mënta bugg boppam naturally su fekkee dafa nekk di use drogue tamit wala cigarette wala sàngara wala yooyu noonu too much wala just di ko use even su du too much sax ne yooyu yëpp baaxul si yaram tout ñoom ñëpp képp kuy use lu baaxul si yaram buy coca cola la sax borom di jënd coca cola ba di ko naan but bu set te wóor na ko ne coca cola bi baaxul si yaram coca cola ku ne xam na ne baaxul si yaram soo koy naani warta lu but bu set kuy jënd ay juice muy coca cola wala yeneen juice yu bon yi wala just lekk bu bon in general te but bu set nga jënd ko loolu yow like I don't care it's like borom mbuggeelam bi ci boppam moo des it's very simple xamoo loolu because borom su buggee boppam fay jombale boppam li nga xam ne mooy sonal boppam ci biir yaramam wi su koy defit parce que lekk yu bon yi léegi fañ bëri kenn mënu koo daw du doon lu muy def but bu set du ko def yoonu tool te du ko ne di overuse kon tuuti la koy def bon te ragal ko te xam ne fa ko jombale yaramam wi you see waxuma ne képp kuy naan juice ku ne and stuff you know buggul boppam but dama lay try jox exemple rek gi nga li may wax nii yenn place yi ku bugg boppam fa koy jombale boppam yenn jëf-jëfin yi yenn waxin yi ak yenn lu ne rek so yow sooy bugg nit xoolal caractère yooyu yëpp ndax nit ki mu ngi koy def su fekkee ne moom mu ngi def boppam lu ko neex xamal ne yow daf lay def lu ko neex su la xamee parce que gënoo ko su lay def mel ni yow yaa ko gën fa buggut boppam communauté bi dafa xam bëri ñoo xam ne bugguñ seen bopp moo tax suñ buggee nit fa ñuy bugg nit ka ba raw nuñ buggee seen bopp su ko defee na nit ka bu leen di toroxal ñuy jooy ak wuti sëriñ toog di muñ das not muñ das because buggoo sa bopp bugg ñàkk a bugg sa bopp ak muñ dafa xuute te niroo fa niroo waaye fa xuute it's because yow mënoo ko gis ne yow yelloo ko lii te yow kii gënut la ba di la def nii ay xat mënoo ko gis loolu mooy sa problème nga di ko jaawaleeg muñ because community bi lu ne la ñuy xooxee muñ surtout jigéen surtout sëy bu bon community bi yëpp ay wax jigéen ji sotop te muñ mooy li ma dee wax community bi li si bëri dañ la dee programme pour bul xam jàmm so yow yaa war a génnee yooyu noonu yëpp nga ondu ko nga créer sa own jàmm jàngal loolu sa ay gune boo xamee gune jàngal loolu sa ay xarit jàngal loolu sa ay ku bugg a déglu loolu you know jàng loolu si yow soo defut vidéo sax danga ko mën a jàngal nit ñi so noonu la yow yaa war a wut caractère yooyu noonu nga xam ne borom mën naa loof nit ku mënta loof nit soo loofee ak moom ñàkk loofa ko gën téeméeri junni yoon métit yi loofi métit boo xam ne lay doon soo oytu danga am heart attack dee sa xaalis dana yàqu sa xol bi dana miin naqat xol boo xam ne suba su mu xëyee mu ngi xendu ci naqat wala ñaari fan yu ne xol bi ripof xol boobu fay chronique ci naqat yi bu yàggee te su waa lu koy dindi du nokki caaxaan naqat ni nga koy dundee ay xat noonu lay jëlee ay xat pour nga dindi ko ndax yow sax danga pare pour dindi ko danga pare pour jël liggéey boobu pour teg sa time pour dindi ko ñu bari bugg ñoo def loolu comme ni ma la ko waxee neexut a def kon nag bul dugal sa bopp si loolu ngir feeling yi ngay xam right now mais ni gune gu ndaw bu gis minti rek non focus sa lu feeling yi for lu mu dëggu soo gisee borom ne kii su ma ko toppee danaa torox nga baakaaw nga xaar ba ngay gisee keneen
nit ñi bari nañ si àdduna si. Waxtu dafa jot pour nit ñi ñëpp yar seen bopp léegi te àdduna si yëpp a ngi def ay vidéo di wax mbiri yar sa bopp. koo xam ne ngaa bugg loof wala ngaa ne ci loof booba nga war a gën a yar sa bopp nag. ku bugg a xam loof bu baax wala nga ne ci loof te bugg mu baax yaa war a gën a yar sa bopp than anybody else. lii rek mooy suñ garab ñun Afrique suñ demee ba commencé di xam loof yu baax ci néeg yi rek loofi xarit yi danañ baax, loofi mbokk yi baax, loofi nguur gi ak nit ñi baax, dëkk bi yëpp ceeñ, gune yi yëpp ceeñ, réew ma yëpp ceeñ. fekk defuñ ko danañ continuer di nekk askanu àddina si asakay àdduna si nit ñi di ñu ree di ñu tuutil, ñu dem ci réew yi nit ñi di ñu xas, ñuy dee ci yoon wi, suñ doom yi di mag fii tubaab yi di leen xas, di leen wax naan black this, gune yi di mer. so incha allah yëpp dina baax. nañ leen xam gëm suñ bopp, xam ne loof neex na bot lu gën a baax mooy nga loof sa bopp ba bul yàkkamti. boo loofee sa bopp doo yàkkamti dugg si loof bu bon. te boo loofee sa bopp nit ko loof boppam te gëm dëgg te xam mel ni yow rek yéenay mën a dund nga xam jàmm. waaye boo loofee sa bopp te xam jàmm ak sa bopp it soo xamul loof it du la wàññi dara. ñu bëri ñu ngi wuti loof it's not because dañ bugg loof it's because bugguñ suñ bopp. dañ war a xam nit ku ñuy dimbale pour ñu mën a dund. nit ku ñuy wax ne bugg naa laa nangam nangam pour ñu mën a dund. ñun kenn rek mënuñoo dund. yow kenn ngaa war a mën a dund nit or not because yàlla daf la indi si àdduna bi yow kenn. nga war a mën a sant yàlla nga jël ndox naan ko sant yàlla sa loxo yi mën a jël lekk ko nga war a sant yàlla mën a jóg dox sant yàlla. xam na ñoo xam ne ñu ngi xam loof te mënuñ lool ñu ngi tëdd benn place tey ñu di leen xool ndox te boo tëddee benn place it ba tey waroo give up. xam na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci bàmmeel te kenn xamul luñ fa tëddee. kon nag àdduna nga ko war a xool picc yi naaw nga sant yàlla xool garab yi sant yàlla. dan ngay mer because xamoo loof wala because xamoo xaalis wala xamoo doom yi déglu wala whatever nangam non kontaanal ne yaa ngi dund nga sant yàlla. calm down. soo ko defut danga dugg si loo warta dugg because kontaanoo loof or not. kon nag yal nañu yàlla may jàmm may ñu fan gu gudd awee gu yaram may ñu gëm suñ bopp jàng nu ñu xamee jàmm si àdduna bii buñ attaque suñ bopp si dara too much. loo attaque too much rek loolu su baaxut si yow rek xam nga problème. attaajal ak sa bopp soo xamee yàlla it mun ngaa attaque ak sa yàlla bi masha allah that's even better. apart from that be very careful but still danga war a xam loof xam nit koo xam ne bugg na la mu ngi la fa nekkal nga xam noo koy buggee ak noo ko fay nekkalee. yéen ñaar ñëpp ngeen nekkal fa each other waaye bu nangoo nekkal nit foofu te borom nekkalul la fa nga continuer loolu di ko def ay xat that's stupid. loolu duut muñ bu ñàkk bugg sa bopp la ak ñàkk gëm sa bopp ak ñàkk ful la ci sa bopp. parce que keneen mun na laa ñàkk respect waaye yow waroo a ñàkk respect sa bopp. su la àdduna bi yëpp di yabit yow yaa war a respect sa bopp. kon nag yal nañu yàlla may ñu xam loolu yal nañu yàlla may jàmm may ñu loof yu barke may ñu wér gu yaram may ñu wërsëg may ñu fan wu gudd ak jàmm ak xiiwal incha allah yëpp dina baax. jërë ngeen jëf and dinaa leen gi beneen yoon incha allah bye. xendu leen jàmm.